TikTok yi biir këram sa jabar feebar nekk ci benn moment boo xamante ne nga war a suturaal sa jabar bul nangu sax nit ñi daal di koy gis 1 2 3 nga woote mbeeraay def sa ñaari kilo yàpp ak sa ñaari laxas ak foie roño def say fruits ak orange jékki saay rek Rox su ma continuer nga am ndam moo tax su ma continuer nga am ndam waa léegi siifal su ma continuer nga am ndam gis nga remontada bi ma defoon keroog remontada ba ma defoon keroog ma dégg ñu naan yaayu Rox dañ koy jël dañ koy suulee dañ koy indi bu génnee dañuy Rox bu waxee dañuy génne yaayam taf ko ma def remontada bu mag bi dëgg la tey remontada boobu laa lay defaraatal war la ne la ki ngeen di waxal ni du góor gu baax dëgg la xuugee mbokkam danga maa bëgg waaw nañu dégluwaat fii attentivement yéen ngeen déglu Malick Naar bu baax ngeen gis ni muy vante woo ak ni muy utiliser xaalis ak foog na ne lépp xaalis la ak manque de maturité bi góor gu toll ne moom kilifa gu toll ne moom takk koo xam te ni dafa siiw au lieu mu jël fat ko làq ko nëbb ko def viyam ci biir këram kenn du ko xamal dara vivre caché vivre heureux au lieu mu def loolu deful loolu mais manque de maturité moom moo waral mu dem ba yàq jabaram jël ay audio di ko teg ci loxo ay nit li muy dund ak moom ci biir néegu sayam mu jël ko teg ko ci ay loxo doomu aadama ñooñu yor réseau bi tax mu génn di saaga ndey naan nit ñi bu ngeen amee ci man dara teg leen ko c'est parce que moom moo leen ko jox lan la ci jublu woon kon kooku du góor gu baax bu ngeen di sëy leen ak góor ñu baax ñi sëy leen ak ñi am sutura te dem leen ngeen di xool famille yu baax yi nan la kii papaam meloon nan la kii yaayam meloon mais bu leen dajale ak nit rek ci Europe bii ne rek foog ne wala ngeen dajeek nit ci États-Unis wala ngeen dajeek nit Sénégal rek ci mbedd mi ñi rek ngeen sëy ak ñoom dem leen ngeen di vérifier famille bu njëkk noonu lañ daan sëyee mais nañu déglu fii ngeen xam ne kii xaalis ci lay dox xaalis lay manipuler nit ñi. yaa ngi dégg Cheikh Ahmed Cissé moo teg la fal ndeyam yónnee ma ay audio di ma chantage man Cheikh Ahmed Cissé dattal ndeyam su taxawee ma taxaw ma chantage ma lekk la fal ndeyam moom xam na loolu ñoo ne sama kër gi na ma ñëpp bàyyi man soxlawuma kenn maa ngi baax est-ce que dégg nga li ma la wax enough is enough il faut que ça cesse man kenn du ma chantage yaa ngi dégg Cheikh Ahmed Cissé moo teg la fal ndeyam yónnee ma ay audio di ma chantage man Cheikh Ahmed Cissé dattal ndeyam su taxawee ma taxaw ma chantage ma lekk la fal ndeyam moom xam na loolu ñoo ne sama kër di ma dunguru ma may ko man dinaa dem Cheikh Ahmed Cissé di ma may Cheikh Ahmed Cissé dafa ma mën a may man wala moromu Cheikh Ahmed Cissé dafa ma mën a may xoolal jabaate bi man bokkuma ci loolu man du ma ragal man kenn mënu ma toj ndeyam chantage sama audio génn na et après ki ma ko seqal baalu naa ko ak publiquement le reste je le règle moi. dégg ngeen sama audio génn na mais ki ma ko seqal jégalu naa ko moom moo uññi sutura jabaram ba pare naan sama audio génn na pourtant moom moo yàq jabaram waa léegi nan la mën a yàqee jabaram ba pare naan ki ma ko seqal jégal naa ko nañ continuer da ngeen a bëgg mu leer rek dina leer. man amul réew ni que ku ma dépassé ma tepp sa data. Rox ñu ngi naan nga sifflé ñu ngi lay bindal bu fekkee da ngaa bëgg a siif ma arrêté audio bi après nga siif après ma ko doxalaat Rox est-ce que mu ngi fi. en communication. kii na wax na ba xam. bu léegi bàyyil ma continuer kon. non Momar maa ngi lay dégg dama doon kii waa léegi tubaarikàlla chéri dañuy may suñu gan itam ñu siif yow dama lay teg ci kaw. VIP laa la teg loge. yaa ngi dégg parce que yow da ngaa am matériel yow da ngaa indaale say scène en musique indaale say DJ yor say archive. lépp laa indi 4 téléphone laa yor ak benn tablette ak ñaari computer. loo ma bàyyi ñeenti télé nga yor léegi Mama Africana Mama naa Canada sama waa ji sama xarit bi léegi siifal. Rox noo def waaw maa ngi nii chéri nam naa la. naa leen yéen ñëpp waa tim bi. fay nañ la. waaw Rox yow lii moom waxoon nga ko bu yàgg waxoon nga ko. ndaxte laaj bi nga defoon boobu ba naan ko boo yoree ay njaboot doo sëy da ngay toog sa kër. loolu kii jëlal ma ab l'expert ab l'expert kooku ay bal lay wax ab l'expert waa ñëwal Mama naa Canada. loolu ba nga ko koy wax ne ko boo yoree sa njaboot doo sëy doo tëj sa kër dem si kër beneen góor ndax dangaa yor say njaboot loolu yàgg na du léegi boobu da nga koo waxoon ay dëgg yu leer nañ góor ñi kenn du dépendre si ñoom góor même bu la yóbboo États-Unis boo fa nekkee boo toogee boo gisee ne kii nu muy ne damay jóg man ma dem liggéeyi ma nekk si sama bopp ne ko man dunduma lii laay dund bu duggee ci réseau yi man du ma dugg bu ma duggal si réseau yi jigéen ñi tamit dañoo war a am fulla ak fayda ñuy toog di communiquer ak seen jëkkër di leen wax dëgg Malick Naar kenn waxu ko dëgg
mais démb damaa kontaan si ñooñu mu saaga ñetti ñooñu nga xam ne amuñu liggéey ñooñu ku leen fayut doo leen dégg Malick Nar da leen doon fay ñoom ñetti ñëpp ñu toog di wax damaa kontaan si saaga bu mu leen saaga parce que góor toog di kaa ak ñu lay fay ngay wax di Malick Nar lu mu leen def noonu c'est bien na leen saaga ñoom ñetti ñooñu noonu parce que lu yàqu si dëkk bi ñoom ñoo ko yàq Amina nag maa ngi koy wax di courage mu muñ te xam ne àdduna moom ay problème kese la dina mais tôt ou tard day jeex tôt ou tard day jeex bu ko muñee mu jeex man ma wax dëgg sa yàlla li ma koy ñaanal mooy yal na ko yàlla bàyyeeg Malick Nar man gëm naa ne bëggante nañ mais peut-être Malick éducation bi mu war a am amu ko nu mu war a communiquer xamu ko nu mu war a def jëfteeg nit ñi xamu ko parfois nit xaalis dina la dab nga am xaalis bëgg a war na ñëpp damaa am xaalis te fekk du noonu nit boo bëggee siiw wala nga bëgg a am dara danga mën nga toog moom siiw moo lay fekk si ak si sa naturel mais boo ko forcé rek si ay problème lay jur moo tax mu waral problème yi yëpp man daal loolu laa si doon wax merci. Bobo expert nuyu nañ la ñëwal. waaw maa ngi leen di ziar Maman naa Canada merci waa ab ma ñu ngi lay nuyu ab l'espère sama frère bi. donc maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la gën a ñaanal yàlla fii nga taxawee mu nekk dëgg lépp nga di ko def maanaam pour xeex injustice man si loolu laay dox man sama rab bëggul loolu mooy injustice boo ko defee rek dañuy jote man ak yow dañoo niroo jikko moo tax dama lay ñaanal di la wax ne ñu ngi sa gannaaw bul tiit bu ragal barki alxuraanu karim parce que dëgg moom la yàlla bëgg te encore une fois je profite xam nga di gën a éveiller la conscience féminine parce que jigéen ñi ñoom dañu xaw a xam nga jigéen dafa matul parce que yàlla moo ko bindee ay weenam ni mu sëgee noonu la xel bi sëgee am na nag ay góor ay bukki ay imbécile doomi xaraam yu mel ni Malick Nar dañuy profiter si affaire boobu noonu encore une fois je le dis et je le répète encore góor du projet gis nga góor lu mu am bay tëkk dënnam jigéen barki alxuraanu karim man nga ko am ba tàpp si dënn aussi fu mu taxaw nga taxaw fa y a des femmes ministres y a des femmes présidentes y a des femmes directrices dans des organisations internationales yaa ngi comprendre góor yëpp ëppalewu leen dara jigéen ñaa ngi fii di dem Chine di jënd seen i bagage di liggéey di tukki di dem Dubaï yor seen i conteneur di jaay di tabax ay kër di ko loué dépendre ñu si benn góor bu ñëw say duul ak say fen nga nar leen a yàqal seen àddina ñu pakite la bala baax ba nga baax sànni la à la poubelle sax xaj bi lay sànni parce que kañ la àddina di dox ba góor nga war a mën a jël sa jabar mu nekk ay situation yoo xamante ne yaa war a nekk papam nekk yaayam nekk léppam nekk frère am nga jàppale ko nga suturaal ko yaa ko njëkk vilipande yaa njëkk jënd ay audio loolu du góor ku baax loolu góor jigéen sax du ko def wala góor Amina nga boo ma déggee xaw ma déggoo ma mais encore une fois man du ma dugg si ay sëyu jàmbur mais kii du sa jëkkër parce que personnalité bi ngay dégage classe bi ngay dégage kenn dàqu la Sénégal ñëpp ñoo la respecté woon mais depuis que nga dugg si kii ba léegi sa personnalité dafa commencé sa wax ji leeratul de AB sa wax ji leeratul de dafa suufee de est-ce que du sa écouteur yi AB sa wax ji leeratul de takkuma écouteur voilà kon c'est bon yéen ngi may dégg wala c'est bon yéen ngi may dégg bu baax waaw dégg actuellement vas-y voilà waaw maa ngi jéggalu xam nga mu nekk loo xamante ne tey kenn xàmmeetul Amina Poté boo waxatee Amina Poté sax léegi nit ñi bëggatuñu sax intéressé wu si Amina Poté te pourtant ñëpp loolu la bëggoon nga nekkoon nit ku am classe am fulla ak fayda am na góor yoo xamante ne Sénégal dañuy profiter si image yu jigéen surtout jigéen yu siw yi parce que moom lii daf ko planifier d'avance parce que gis na ne tey am nga tur Sénégal ñëpp bëgg nañ la jox nañ la bopp mun a xaaral ma takk koo xamante ne nii bu ma duggee si moom ku siw lay doon léegi ma mën a wanewu mën a vanté wu jël sama xaalis di duul di fen te yow yoroo gat fii ñu la ëppale Malick Nar ñoo fi yor te kenn xamuloo ñu ngi tëj seen gémmañ te tëj seen gat toog yoroo dara yoroo ko moo tax nga nekk si nii di topp réseaux sociaux yi guddeeg bëccëg man dama yor lii man dama am lii man dama nanga ana Sadio Mané mën na la jënd sa nday jënd sa baay te kenn déggu ko yoroo dara yoroo ko ku yor doo génne doo wax li ngay def ni du fu góor encore une fois ñàkk nga fayda ñàkk nga ku la wax dëgg yow góor bu bon nga amoo sutura nit da ngay suturaal sa jigéen man xale bu jigéen bu góor ku ko fi def damay génne man l'injustice faite aux femmes dafa